bokki julli ci gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci fan yu am solo yi nga xam ne moom la ñu génn te ba ca mujj di bisub tabaski gi muy bis boo xam ne moom la suñu borom tuddee yowmul xajjil akbar waaye bis la boo xam ne it bari nay fàttaliku lool yuy dox yu ca doxoon diggante nit ki ak boroomam jaare ci seydina ibrahima alayhi salaam mi yàlla ne ko leewatal sa doom lewetal ko mu nangu ko ci nangin wu rafet moo ko njabootam yépp bis bu am solo la boo xam ne bakkanum nit moo tëddoon bu am solo la bu mat di fàttaliku la te mat di jàngat saa bu jàllee kenn ku ci nekk natt ko ci boppam ndax bu doonoon moom nu mu cay def moo tax suñu boroom subhanahu wa taala joxañ nit ñi ay bis te bis yooyee bokk ca xaj makka ca la nekk waaye ka xajut makka it te demagut yàlla na ko yàlla yóbbu téewut mu mën caa am wàllu boppam wu duun ndax koora nga ca allahu akbar nga ca alhamdulilahi nga ca allahu akbar nga ca doonte ñay aj moom labbayka allahumma labbayka lañ leen sant agun ak fa ñuy dem ak a dikk fépp waaye nag am na fu ñuy daje mooy ñooñu defar seeni hadiyu ñun ñu defar suñuy tabaski yal na yàlla nangu lépp kon su jàllee kenn ku nekk ci ñun war naa xool ana lum dawal ana lum jot a dawal ci téeréem bañ koy bindal yañ koy bindal rawatina yu baax ya ndax bis yooyu jàll na te bala muy ñëwaat yàlla ne déwén rek lay doon yàlla na fekk ñun ñëpp su ko defee dawal boobu mu dawal nag moo tudd fret ni boroomi bagage di def mënu koo yóbbaale moom ci boppam waaye mu dugal ko mu jiitu ji ko kenn ku ci nekk na xool ba xam fan yooyu ana lu mu ca jot a dawal su fekkee lañ ca jot a dawal rafet na njort ragalut tiitut ñu génne ko ci pénc ma ne lii diw ko dawaloon na xam ne loola lu baax la na ko wéyal waaye nag lu mu ca defoon te yàlla taxutoon yàlla ñu ci yàlla musal bëggul ko génne ca mbedd ma ci pénc ma na xoolaat boppam fas yéene buy dellusiwaat ñaan yàlla mu fekke ko te buy dellusiwaat mu gën ci moom ren muy bis yoo xam ne nag suñu boroom dafa tënk jullit bi dundam gépp mu war di ca def lu baax waaye su ngeen gisee muy joxoñ yenn bis yi day bëgg nit ki gën a góorgóorlu ba la ko rawoon ca diggante bis yooyee mu mën koo dabaatal ci bis bii nga xam ne moom lañ ko joxoñ ndax nit fa muy yóbbu ay yëfam ñu di ko ci àtte ëllëg daa mel ni kàmb guy tàkk bu fees ak kàmb lu mu tàkk loo ci gën a def day gën a tàkk kon nag fa suñuy jëf di dem ëllëg ñu di ko soxla ji àtteb kàmb guy tàkk la yor te kenn ku ci nekk xam na ne lu mu fi yàgg-yàgg du fi dund téeméeri at ak juróom fukk ñépp la leer ñaata at la ñuy tëdd bar sax bis penc soog a ñëw waajtaay woo xam ne bis ba ñuy dajale nit ñi suñu boroom nee na yawmun miqdaaruhu 50,000 sana kon fu mat a waajal la rawati nag bis yu ni mel kenn ku nekk ci ñu nit am na aajo yu mu bëgg mu faju la cay lu baax bis bu suñu boroom ne jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxoñ ko ne bis bii nangam kenn ku ci nekk na yaakaar ni bis bii ci léppam di fajoo waaye bis bu mu joxoñit ne ku ciy jéggalu suñu boroom jégal ko it na gëm ne saa bu àgg ci bis booba bisam bi ci lañ koy farale lépp kon boog taxaw wërta am jastandiku wërta am li ci yéeme nag mooy am na ci lenn ci nit ñi ñoo xam ne nag ñoom waaye taay wu yomba yomb li gone yi wax lu simple la ñuy séentoo bis yooyu moom lañ koy waajale bu ñu mënee def suñ mënut bàyyi te duñ bàyyi nga duñ ci jéem dara door a bàyyi dañ naan daal moom ku mënut bàyyi rek
bu xase ba jàll jàllaat na déwén lay ñëwaat te déwén yàlla rek xam ko koy fekk yal nañ ca bokk nag loolu nag saa boo ko gisee ci aw nit lu nekk ñu ne musiba ngi bëgg am ndax xol yaa ngi tàmbalee wow kon te xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg yàlla ne mënatu caa dugg bëgg lu baax sax mënatu caa dugg te bëgg lu baax la ci jiitu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne daa war nit lu ko wàcc ba faaw moo tax bis yi dem na yóbbaale na la muy yóbbaale yàlla na nu yàlla musal bañ a bokk ci ñi seeni xol wow waaye yàlla nañu yàlla dimbali it ba kenn wala lenn bañ a dox suñu diggante ak ngërëmal suñu borom loo xam ne càggante moo nu koy teg kon boog bis yooyu jàll na ba noppi kenn ku nekk junj naa ko na xool lu mu ca def lu koy nar a amal njariñ ëllëg ca nañ ko sante woon rek ca la njariñ di amee kenn ku nekk xoolaat boppam bu fekkee lam ca nekke woon bu ñu ko fekkee ba ñu ko nettali mu xam ne yoon waa nga noonee bu fekkee nag lam ca nekke woon bëggut ku ko fekk bëggut ku ko nettali ji mu tuub te fas yéene di des ci dundam gi lépp mu def ko lu baax suñ ko seetloo bis yooyu lu waay gàtt gàttum xel dana xam ne séentu nañ ko ab diir ay fan dox ca mu ñëw jàll nañ jàpp ne fan yooyu dox digganteem ak bis ba ci boppam ak bi mu jàllee bis yu yées la ci li ñu fi waroon dund ci kaw suuf manqué na lim ba manqué na weer ya manqué na bu dellu si waatee at mi day manqué ñaanal nañ ko daaw fekk ren kon nañu wóor ne am atum lëmm jóge na ci suñu dund te du ñëwaat te ba si gii wees moom geneen mën naa ñëwaat rek waaye gii moom du dellu si waat mukk ci àdduna jàll loolu bu gënee gàtt da ngay gis ñuy séentu weer taafeer weer ba yàgg ñu ne tey lañ koy séentuwaat muy fanweeri fan wala ñaar fukk ak juróom-ñeent kon lu nuyoo rek tàggoo na nga gis jant bi fenk tàmbalee leer ba yàgg mu ne naññ ba yàgg mu tàmbali waat lëndëm ba yàgg mu sox loolu lay diggante boobu lu fa waay defut dutu ko defati ba yàgg nga gis ku ndaw gone gu ndaw gu gën a àdduna ku fab jox sa moroom ba mu àgg foo xam ni fii nag waxuma la fab ko waaye yëngal ko képp du yomb ndax am këx lay doon mu siggi lagg moo xam ne mii day toll na mboo toll tànk bi rek bu ko dëree na yëkkati leen ko kenn du ko mën a yëngal waaye fi muy doxaat jëm tàmbalee tëlewaat doxaat jëmaat ci ak ngone gu ndaw doonte duñ ko mën a jokkalante nañ ko daan jokkalante ba mu doonee gone waaye nag fu waay neex yóbbu ko fa ndax xamatul dara wallahu allazi xalaqakum min daaf summa jaala min baadi dafin quwwa summa min baadi quwwatin dafa kon boog bis yi ak weer yi mooy ñëw di ñëw ñu koy wàññi ay at ñuy dox jëm ci màggat di gën a jege bis penc te luñ ko gën a jege bis yaa ngi gën a manqué mi ngi mel ne ku jëm ci dëkk di romb potay kilomètres yooyu kilomètre boo romb mu gën laa wax jege dëkk ba waaye ba nga romb nga ko bu dee àdduna ma nga cay dellu siwaat waaye suñ dund gi moom amul dellu gannaaw kanam la jëm kon boog nañu waaj ba jekk ni ñuy waaja nag mooy fas yéene dajeek suñu borom mu yeex mu gaaw mu yeex nag la ñëpp di ñaan waaye noppi na dajeek suñu borom nag am na ko tey jii bu ñu ne la woon da ngay dajeek moom ci ngoon gi da nga wàcc sa kër door a dem ndax am na col moo xam ne kenn du ko fa nangu wala doo bëgg ñu gis la nga sol lu mel noonu booy dem dañ naan la nii nga fay tooge nii nga koy xoole wet gii ngay tooge xanaa giseeg nit bu amee waajtaay woowu xanaa dajeek suñu borom moo war a gën a raw te bis ba ñuy dajeek moom bis la boo xam ne laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim moo tax ñépp gëm nañu ne bis dana ñëw nit ki tàggoo ak ñam gënoon a xaritool tàggoo ñam daan àndal guddi ak bëccëg tàggoog waa këri boppam ak ay soppeem yi nga xam ne dañ ko sopp xam ko wala xamuñu ko faw tàggoo am bis faw kenn dem bàyyi fa morom ja loolu nag lu mat di waajal la mbett lay ñëwee laa taatikum illa baghtatan waaye suy ñëw ku mu fekk muy góor-góorlu ca lañ ko santoon bu rëcc doo amit du metti lool boo ko dendalee ak koo xam ne moom daa féeteer lu lànk lu ñu wax mu lay ba génn ca yenn ca lu musal
kullu nafsin dha'iqatul mawt moom ñëpp a ko gëm waaye nag suñu borom nee na fa la lépp di leere gannaaw faatu googu lu waay defoon dañ la ko fay tegal benn xolam sedd buy am xelam dal waaye am na ñoo xam ne seen xel yi day rëng-rëng duñ am lu leen wóor ndax xam nañ lañ fa nekk woon al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun nee na nag koo képp koo xam ne moom li mu fi waroon a nekk la fi nekk kem kattanam kooku moom faqad faza te loolu na mu koy defee mooy la kenn ci ñu jëkk ña waxoon moom ne bu dul woon ak guddi du bëgg a dund benn bés ci àdduna ndax guddi gi moom li tax mu jaaree ci xaw a bëgg a dund tuuti guddi googu ci lay mën a wéeteeg suñu borom di jullee ko sëlmal di jàng alxuraan di ub di jóg di taxaw di rukkoo ak sujjóot fekk nit ñaa ngi xaran ñoom ñenn ñi yandoor nañ ñenn ñaa ngi xaran xar ba yàgg ñu wëlbati ko waat tàmbaliwaat xaran nee na su boobaa moom jokk gi nga xam ne moom la mbokk mi doon junj léegi jokkoo ak boromam ma nga ca te waxtu woowu amul ku koy fëgg di xaar ñu ne ko am na ku muy jokkool déedéet yàlla direct yàlla na ci yàlla dimbali moom la suñu borom di wax ne am na ci jaamam ñi ñoo xam ne ñi seen wet yi xamut seenub lal wetu ndeyjoor ak càmmooñ genn miinanti wu ci ak lal bañ def ci seen néeg ndax guddi ña ngay jullee ko sëlmal ak a jàng alxuraan ak a zikr waaye bu dee bëccëg it ña ngay liggéey kon kañ la seen wet yooyu dajeek ak seen lal boobee lu néew yàlla nag nee na ñoo ñee xamuñ ëllëg lañ ca nar a amee mënuñu koo takk ndax bari fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun moo tax fi may jeexale kenn da ko tënk moom ci wenn bayit ne yow mii nga xam ne sa bakkan doo nga ngay liggéeyal jaarale ko ci sa yaram wii yaram bi li koy dundal mooy lekk ak naan ak nelaw ak dal na nga xam ne dugg nga coono boo xam ne bii fam la jëmale mooy fuy fii kepp waaye jublul fexe ba sa ruug yi sell nga daan sa bakkan fas yéene lu la yàlla joxañ rek nga jëm ca ba ngoor sa la nga ca mën a ngoor ndax nit ki ruuga day dund ñu tudde ko nit waaye bu fa ruuga nekkatul tuddatul nit yaa xaadimal jismi kay tasaa li raaxatihi ataabta nafsaka fi ma fihi xusraanu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuxi laa bil jismi insaanu kon boog yal na nu yàlla dimbali ba ñu dégg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu yi nu yàlla mayagun moo ne woon gaaw leen jëm ci juróom yi balaa juróom yee agsi loolu nag bu ab xew-xew du jub ak bu xew-xew jàllee ñoo ca yam nee na nit yàlla dénk na ko juróomi yëf ju jàkkaarloog juróom bu ci nekk dëgg mën na moroom te du dëpp mukk irtanim xamsan qabla xams suñ mag bi da ko way waxtani moo xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi awalahu shababu qabla al harami bay di àgg mu ne sag ndaw jamono bi ngay tàllal tànk mu tàllal loxo mu tàll li ngay tëb di dal amuk jot ñaar yooyu lay boole gaawal màggat a ngi dikk mi ngi dàq ndaw te dana ko jot wala ak ndaw daw taseeku màggat waaye jamono bi nga amee jote dara wëru la gaawal balaa yittee dikk dootoo amuk jot moom itam mi ngi dàq ak jot te dana ko jot wala jot di dàq wala jot taseek moom mu faagaagal ko waaye nee na ku am dara it lu mu mën a dimbalee ñam tane na gaaw ndax alal saxut fenn suñu blaat Mbakke nee na woon loo gis yàlla jox ko jaam bi cib xaritam la ko jële teg ko ci loxoom te ma ngay xool loxo yu ko teg bu ko jëlee ci loxoom yi kon ku am astu na gaaw balaa ñàkk a dikk waaye dund gi ñu am ak néewit muy ay fan yu ñuy lim wadkurullaha fi ayamin maadudaat dana tekki dundu nit ki lépp donte mun naa ko tax a jóg calaa
noyyi yoo xam ne wàññi nañ ko ba noppi mooy doon waxtu yi mooy doon bis yi mooy doon weer yi mooy doon at yi lu ca waay war mën a def na gaaw def ko ndax lu ca dem du dellu si te fexe ba ñoŋal sa dund ak payam suñu borom jigéen na ko te dana ko def dund gu jaar yoon goo xam ne borom lépp ci ndigalu suñu borom la ko teg man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba fala nuxyiyannahu xayaatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun kon la suñu borom du jox ab jaam ci lu baax lu mu defoon wutalu ko nu mu koy fayee waaye ahsan fa ahsan wa ahsan yal nañ ci yàlla boole yal nañu yàlla fekk loo déwén te ñu weesuwaat ko te luñ ca def yal na ko suñu borom nangu ñi nga xam ne itam dañoo dégg ñu ne jamono ba ñuy aj Makka lañ leen suñu borom woowit yàlla na leen yàlla teeru yërmandeem ndax ci lu baax lañ nekkoon yàllante woon kuy dem rek mu fekk ko ca noona am na ñoo xam ne dañuy rukkoo doxe fa faatu am na ñoo xam ne dañuy sujjóot doxe fa faatu am na ñoo xam ne dañuy taayee doxe fa faatu waaye am na ñoo xam ne dañuy tëb di dal di fecc di waddi ba àgg suuf daanu yan yàlla yëmusul ci bu mujj bi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin